alors Cheikh Omar yaa ngi woon. ci làmb stade bi ci làmb ji. oui. noo gisee Balla Gaye ak Siteu. waaw mais victoire bi Siteu am. combat bu amoon enjeu la. combat bu jàll na parce que bëri woon na ay coow avant combat bi. donc surtout ñu bëri sax dañ jàppoon ne psychologiquement Siteu ne serait pas prêt surtout ak affaire bi nga xamante ne amoon na. mais tey lu ñu mënoon a xaar la aussi. parce que tamit Olof Ndiaye danaan garab ci kaw lay fekkante. mais ensuite Olof Ndiaye tamit danaan. làmb moom reenu ñàmbi la fu ne lay dammee. mais tey on a vu un Balla Gaye méconnaissable. du ci Balla Gaye sax mais c'est juste que làmb noonu la. parce que Balla am na fu Tyson tolloon. Balla dafa dem jëli ko daan ko. am na tàkkusaan boo xam ni Yékini am na fu mu toll. nekkoon benn mit Balla daf ko daan. kon tey sport la. Siteu aussi dafa màgg. am fu mu tàmbali. am fu mu commencé ba egg fii et pour man symbole aussi de résilience la. Il est devenu un athlète et puis man xam naa par exemple son préparateur physique sama petit frère la Abdou Dia. tey mu beneen Siteu moo am parce que Siteu dafa màgg yàlla mel ni dafa màgg. mais tey ci wàllu bëre on a assisté à de la lutte pure mais beneen bi soo seetloo Balla li ñu ko xamee woon mooy day tibb suuf ñëw dox sa kaw. mais tey on a vu un Balla boo xam ni au début il était attentiste. ñëw mimer daal di génn saako yi. bon au début on pensait que sax dafa ñëw pour nax Balla. Siteu mel ni ku koy bàyyi ak bëre wi. mais booy xool Balla dafa dem pour kar Siteu. mooy mëninam ñëw fermer angle bi. et Siteu dafa am rallonge. te aujourd'hui il a non seulement de la force mais dafa am puissance. donc coup boobu nga xam ni coup direct la pour freiner ardeur u Balla booy seet loolu moo précipité loolu moo perturbé plan u Balla. coup bi après tu verras que Balla dem na song. jàppante mais booy xool bi Balla jàppee. Siteu daf ko egg foofu kenn eggul. mooy Siteu dafa am ñaari loxo ci ngemb li. mais mieux encore am na benn instant bu Siteu rëpp samp oom yi. boobu da ngay gis ne Siteu dafa doon gën a jàpp pour gën a defar. léegi nag moment bi Balla di jàpp di réfléchir nan la war a def. am na benn prise bi muy xalaat. Siteu ne lui a pas donné le temps de réflexion il a été très lucide. nga gis prise bi nga xam ni moom la def. parce que dafa mel ni ku koy tegal sees xaw ko xattar bi. Balla déséquilibré Siteu daan ko donc. ci bëre la ko daane. mais aussi tey booy xool Siteu il a montré que moom moo soxla woon moom moo waroon dem wuti. et tey c'est un grand champion. et puis am na fu mu jógee maintenant Balla n'a pas démérité parce que aussi dans l'histoire de la lutte sénégalaise. nga ànd ak Balla nga bañ a ànd ak Balla ndaanaan la. et tey Siteu démérité wul tey wane na ni que place bi mu am si cour des grands. nekkul place boo xam daf ko négocier. mais place la boo xam daf ko faaj. daf ko ñafe ba egg fa et puis man mën naa seede ci moment. ñoom ñëpp xam naa leen mais Siteu. li ma gën a neex si moom du lu muy daan. li ma gën a neex si moom mooy li muy représenté banlieue li muy représenté Diamaguène. et lu mu am daf koy bokk ak waa Diamaguène c'est un excellent ambassadeur de la banlieue. donc dama koy féliciter rek. waaw féliciter Siteu parce que tey lamb ji dafa gën a ubbeeku. parce que tamit ubbi na yeneen perspective. jërëjëf Cheikh Oumar Talla ci jàngat bu am solo boobee jëm. damay ragal nag ci jël place Modou Mbaye xam nga maa ngi 2STV mais xam nga nag ñun aussi. Siteu tey bëre la def quoi. Siteu dafa làmb tey. dafa làmb te li làmb ji laaj daf ko def. dafa indi loo xam ne kenn indi ko woon mos gëj na koo indi. non gën a pare la rek. ak gën a féete ndaw aussi. parce que làmb aussi cycle la parce que sport de combat aussi. sport dafa am ay phases yoo xam ne ci ngay toll. c'est vrai que Balla quand même démérité wul parce que moi je te dis Balla ko xam nga ni ndaanaan la. waaw léegi ndaanaan da koy daan ndaanaan. Siteu fi mu toll nii xand na kaaba gi. xand na kaaba gi jërëjëf Cheikh Oumar Talla ci jàngat bu am solo bi moom fépp la mane moo tax ñu ubbee làmb ji mu nekkoon. Liss Ndiago nag par contre dafa combat am démb c'est seet Liss Ndiago. ñett yi la perte. dafa perte agilité. mobilité ak souplesse. dafa am sport yoo xamante ni dafay laaj. nga mën sa yaram moom sa yaram. mais boo ci boolee benn prise de masse. de poids boo xam ni. c'est pas adapté ci sa bërëwin daf ciy feeñ. donc souvent gars yi dañuy jaawale poids ak force. dañ koy jaawale masse ak force. et puis sooy seet kii dafa gën a am beneen maturité parce que gis nga ko def na MMA Ada Fass. mais daf ko nax. mel ni ku indi xeex bi. indi cokkaas si kaw. daw këf tànk bi.
mais gis nga bu fekkoon Liss Ndiago poids ba mu doon am bu njëkk ba lay am. beneen bëre mooy génn parce que il a essayé de déjouer. mais fekk jeex na bu yàgg quoi donc bëre c'est vrai doole la mais bëre aussi xel a koy def quoi. waaw et puis nag nga am poids boo xamante ni da lay permettre nga mën a am mobilité souplesse. ak surtout li nga xam ni mooy nga am cette flexibilité ba mën a def say déplacements d'autant plus que boo xoolee Ada Fass centre de gravité dafa xaw a gàtt. c'est comme Tapha Gueye taille bi mu amoon bu muy doog a fël la. moom aussi bu sérieux ci li muy def. parce que carrière am na fooy toll. il faut nga jox ko toute la discipline et la rigueur. xam ni que c'est possible que tu peux le faire te tey amatoo looy prouver. mais li mu war a gën a def mooy gën a concentré wu si carrière am fàtte yi ci ginnaawam parce que boo mënee contenir Lac de Guiers. mën a daan Liss Ndiago. ça veut dire que mën nga am lu bëri. donc nag loolu nag boo nekkee ndaw il faut savoir s'entourer et je crois que loolu moo ci des voilà. d'accord jërëjëf Cheikh Oumar Talla ci jàngat bu am solo bi alors Cheikh Oumar gis nga fan yi Papa Ngagne Ndiaye. oui journaliste bu TFM kàddu yi mu yëkkati ba ñu koy attaqué dem sax ba jéggi ko di tudd way juram alors naka nga jàngatee animosité bi am jamono ji ci réew mi. oui animosité nga wax le mot est important. oui et l'adversité ne doit pas être l'animosité. oui. L'adversité doit nous permettre à grandir, doit nous permettre à nous améliorer parce que dans l'espace, il faut qu'on accepte la différence, qu'on soit tolérant vis-à-vis des uns et des autres. Mais malheureusement, dañu egg ci benn point boo xamante ni on ne définit pas le Sénégalais, mais on définit les Sénégalais. Malheureusement dañu am benn fracture boo xam ni commencé wul tey, ça n'a pas commencé aujourd'hui. ci xaajaloo boo xam ni bëri na ci wuteewum xalaat wuteewum gis-gis. et loolu yëpp nag lu ko indi mooy politique boo xam ne daf fee lalu woon am fi. ñu dem ci ay discours de nedd ko bandum. dem ci discours parloo bu bëri. ba nga xamante ni tey ci penc mi nit ñi dañu dem ba si ay émotions. et malheureusement pour man pour Papa Ngagne Ndiaye. peut-être groupe bi mu bokk. parce que dans un groupe. am na comportement benn nit. dafay impacter ci image groupe bi yëpp. te tey sooy xool tey agissement bi Badara Gadiaga defoon. dafa dem ba impacter sur l'image même du groupe Futurs Médias. et pourtant c'est un grand groupe boo xam ni am na lu mu liggéey wala et cetera donc ça veut dire que tey. moom ci contexte boobu nga xamante ni il y a une tension politique. il y a une violence verbale. bu nga xamante ni mu dugg foofu. am na sañ-sañ wax xalaatam. man loolu laa jàpp et puis il faut que ñu accepter que nit ñi di wax seen xalaat di wax seen ñu bañ a bokk ay gis-gis. mais dès l'instant que moom ñenn ñi jàpp ni dafa défendre wax yu ñaaw yu ñuy jëmale ci ñoom. ci ab kilifa. ñoom it dañuy jàpp ni le fait que moom muy défendre daf koy cautionner kon su ko cautionner rek dafay mel ni moom daa wax li ni mel. mais jàpp naa ni. lii yëpp nag lu ko indi mooy ci penc mi tey. dañu dem ba. yenn cotes yi ak yenn valeurs yi dematul parce que adversité boobu ngay wax warul